ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Et qui profère plus belle parole que celui qui appelle à Allah, fait bonne œuvre et dit « Je suis du nombre des musulmans ». And who is better in speech than him who prayeth unto his Lord and doth write and saith, Lo, I am of those who surrender unto him. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Islam, Al-Quran et Sunna, rek nga war tok. Lenen lu wutek Al-Quran et Sunna baxul. Lol la don laj te ko. Moy nda Al-Quran Sunna rek la war tok. Lenen lu wutek lolou mo baxul. Lol lay laj wala da ko wax. Lol lay laj te. Ah wa lol ke. Mo ke tortu ga sa bok. Lol laj te mukk way. Net ci xlat ak net pala fi ak nasi. Toy na muslay ko. Moy fala xey nasi. Ak ful wala ndax lol doyna muslay wala det. Wala amna yenen ci xlaf ñet fala fi ak ñet nak bu fulay bobu la wax ne yenen ci mom la jox wa amna amna yenen wala bok yool rek doyna sepp bu yem ci lool ah amna yenen de way lool it baxna ñu lim jagale ci ñaan mom bari na wa nga wax rek bu rek inshallah mu gaaw parce que tammi day dem day dem lu ko am loy laccé rek nga ñëw laccé wala nga talla sa loxo mbokk mi doon laaj légui dafa doon xana gëna wërliku war rek mom señ bi dafa na ndax alcorane ak sunna rek lañ wara top wala ndax amna leneen wala ba amé leneen baax ndax lool baax na baax waaw alcorane ak sunna rek moy li nga xamné moy diiné ndax alquran mom la suñu borom tabaraku taala wacce mbollem li defar doom adam mu def ko ci ne inna hazal quran yahdi lillati hi aqwam alquran ji moy tege ci yoon bu jubbi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam muneko wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim limu wacce ci mom ci sunna même yaronte bi sallallahu alayhi wasallam limi wax ci sunna itam wahyu la yalla moko wacce ci mom ngir mu leralé ko nit ñi alquran su ko defé ñaar yoy ñoy and ndax alquran fokk nit la koy xamal wayu allimuhumul kitaba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo leen di xamal téré bi namu koy xamlé nak explication bam cey def loolu moy sunnam loolu do nga moy diiné ñaari mir yoy mo sekk abdul da nga mel da ngay dox ci mbedd mo xamni dañ ko mir giwet alquran la giwet sunna la bol na go genn mbedd momu bol nango itam ku bënn mir bob lula way di wax suñ borom mo diglé né lula way di wax ak lu mu bax bax ak koko ku mëna doon né ko andil sa pro ndax yow doob yonent yalla mom yonetul kenn fim nek lu way di wax rek fim ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ko mëna jëlé ci alquran wala sunna kon lula way di wax ne ko mi mel ko la jaay rek da nga ko defal ba facture bañ xamne lim la jaay du forot budul lolu bo dajek doñi man nañu nangu ligay wax waye lula way waxit ne la defal facture facture bi moy dalil bi li kat li qawlihi ta'ala wala li qawli rasul sallallahu alayhi wa sallam nangam waye wax rek dem borom bi mo ne qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin andi len sen lay sen preuve bu fekke ligen wax deug la yalla dafa libérer dom adama ba même mom mi ko bind sax nek gi mu nek boromam da ci andi ay preuve mo manone ko ne ma yalla rek buma ken laaj lutax nak ma don numa doone yalla waye dafa expliquer ni mu doone yalla ba convaincre la yalla daf no convaincre wa am man khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an fa anbatna bihi hadaiqa sata bahja ma kana lakum an tunbituha an tunbitu sajaraha a ilahun ma allah da ho poser question ne wa yi man la def bu ngeen gisee koko mana def bo li leen mak mom jam ha sa khalqullah fa aruni ma sa khalaqa allazina min duni man yalla li la def wan li ma kenen lum def
kenn man ta naw sa way ba andi ne mo defar sank leñ wi legi sank leñ wi de ñu la defar wenen du ko mëna defar motax mom ñi bokalé yit bokalé gi mom duñ ko jëme ci rubo bi ci uluhiyya kay ki dal ku bëgg dara ci yalla dang koy jaar ci mom lool lañ la wax waye nak est ce que yalla lay def mom man nako def ko xamne mëno def li yalla lay def nak ko liñuy defal yalla yeyowoko wahdahu la sharika lahu ken wor la bolé mom ko def señ bi lool la ngoyal fofu bax alquran ak sunna ñaan yoy nga wax itam qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ak mbolem ñaan yu wër sax joge ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam nit ki diko ñaané doyna seuk jërul muy dem di wéx la jéké ñakup xalisam parce que koka sax bu ñaané ken duko nangu ndax ñaanul ngir yalla namuy ñaané baxut la ko tax di ñaanit baxut ndax xalis ko tax di def lamuy def wa koku même bu ñaanul ñaanuk sunna sax du bax gënaaw di ci laj xalis limi def defatul ngir yalla yeneem selul rawati nak mu ñaané no xamné ken du ñaané nona nga bolé yow ñak sam xalis bo nobi jëlé fay bakkar lolu kom matna moytu parce que li gëna yak pass pass nit ñi moy lolu mo ñu ñoo ñu métier wo tok naan dañuy ñaan ak dañuy régler problème nit ñi té seen problème bop lañu bëgg régler ci kaw nit ñi seen problème bop lañu bëgg régler ci kaw nit ñi naan dañuy régler nit ñi ay problème seen problème lañuy régler jox parce que yow ya perte fiance yow 1000 francs ba nga fa bayyi mom déssa amna dara mom yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i borom bi neer da ngay dem ci ko xamné lorom mo gëna jégué ndariñam yow dal defna ay keuf yow joxlu na la yobul bo demé def ko ni waye andi 5000 sebil mom legui mo dal koy fajal soxlam legui yow ne li nga yobbu yow kagn lay jari lu muy jari jow lolou itam matna baye xel bu bax ku bëgg am tawhid bëgg tanku ci sunna mom mbollem lu ñuy ñaané yonnate bi sallallahu alayhi wasallam jagal nako ba demé téré bi ñu hisnul muslim am nañu ko traduire ci français yépp nga mëna xam ñaan genn ku nek barab boko wara ñaan jang ñaan yi ba mokal ko lolou doyna sekk ci nit ki di ñak xalisam di ca boole ñak alalam ba nopi ñak diine mboole ci la wax la mukhlisin wa mukhlisin mom dafa bind ne kalimatu mukhlisin lay laaj lamuy tek koku mi ngi joge ci ikhlas moy ikhlas ñi am ikhlas ñoo ñu lañuy tuddé mukhlisin ñi am ikhlas ikhlas nak moy selal yalla fam nek ci sa xol ak pass pass bi nga am ci mom do ca boole dara du malaka du yonent yalla bokul ak kenn buñu japp ne yonent yi ak malaka dañu jégué yalla ba dañuy and ak mom ci ngorob gi dedet ñom ñep ay jaamum lañ wax ne ko wa kam min malakin fis samawat la tughni safa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'sana Allah wa qalu taqas ar-rahman waladan subhana bal 'ibadun mukramun ñi ne yalla wut ne dom malaka yi ñoy ay domam mu ne yalla sore nak lolu ay jaam lañ la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu duñu ko jitu ci dara ndigalam lañuy jëfé kon mukhlisina borom bi daf ne wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin lo rek lañ leen digal jaamu yalla rek te jaamu yalla nak bala nek jaamu yalla day deppok lamu yonal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jagale ko te bokay def nak yalla rek tax bu ci rax lenen sa banexu bakkan sax bu ci rax lenet bolé wo ci nit ñi mais sa bakkan nga ci bolé yek ci sa bop li ñi tudde udbu moy naw sa bop ci bir japp ne dal yow nafil yi nga fanane wala koor yi nga dekké yek lool ak yekati ko ci sa bop ak lotane nit ñi japp ne ya gën nit ñi loola bu boba jaamu yalla gi bolé nga ci sa bop ndax da nga commencé fay sa bop yow ndax xam nga li nga def am nga ci dara am nit ba nopi commencé am fierté ci li nga jaamo yalla ne xabo yow kon da nga fay sa bop yaay pointé sa bop sa bo julé ba nopi rek na yalla amna ci nangam amna fayaw nangam waaw lolu mom la afara ayta man ittaghaza ilahu hawa ki nga xamné bané xam la jël def ko muy buram kon dal mukhlisina bi lolay tekki moy selal suñu borom tabaaraku ta'ala ci mbollem luñuy def tere tafsir yi mom mu ne buñ ko ci baxé yoy waye tere tafsir yi da ci bari yo xamné niwo nit ki ci jang mo ci wara tollu ndax lélek dañuy andi ay ahadith yo xamné du wër ak ay net lék ay yoy yépp dal donte amna ci nak yu ñu tahqiq lo mel tafsir ibnu kasir tahqiqat nañ ko waye lool lepp nak du té nit ki dal bu fekkante rew jangam yeggu ci mu dem ci ñuko jang xam xam mom dang koy sakku ci ñuko am mais bul jema jangal sa bop ci téré jangal sa bop ci téré rek mom du doy téré bi mom dalay dimbali
ndax dafa na allama khamlana dañ lay xamal bil xalam nak ci lu khalima bind mais khalima gi mom do nga mënula jangal khalima rek mënula jangal dañ lay jangal ci khalima moye la moye jangu kay la mom téré ak khalima ko way bind waye nak il faut nak nit and ci nak allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam kon bo beugé def tafsir dal demal ci ko xamné japp nga na jang na jangum diiné mu leer té pass passam wër nak waaw parce que alquran kenn ku ne sa pass pass nimu fimu nek fofu nonu nga koy déggé waaw ndax alquran iman akoy dalal iman akoy dalal wa isatulil alif ayatu zadatuhum imana alquran moy yok ngëm mene ngëm moy dalal alquran da ngay am ngëm ba paré doga mëna dalal alquran alquran ji nak bu ñëwé nak yok ngëm gi mom waaw bu ñëwé yok ngëm gi kon nak pass pass bu leer aqida bu wër koko am koko mom bu féké aw jangam yegg na ci man la leralal tafsir ba tafsir bu ngeen jël rek mom bu boba lu ci rek rek da na ko mëna jubanti lu ci aja motli tam da na ko baña motli ndax tafsir ku koy def day delu ci tafsir yu bari ndax ben tafsir bu ne leg leg day am wet gumu gëna jëm amna ño xamne ci fiqh ba rek mo leen ci gëna yitel am ño xamne luqa ba mo leen ci gëna yitel su ko defé nak ki tafsir mom yoy yep mu yër ko nak ba nopi préparer ab darsam comme maître bu jangale ci classe rek limi préparer ay leçon té livre yu bari lay delu ba jël ci ben synthèse bo xamne mom lay jangale su ko defé nak do ko mëna jox ñi muy jangal kon dal li koy la biré moy na dem ci jangukaay yi té wax deug yalla mbokk yu ko mëna jangalé tabarakallah amna ci ak léram rek suñu borom bi manam yoonte ci yalla suñu borom ko tin ci ak léram né na lay léram dédé lolu wër mu né ki dafa wax né dañ né yoonte bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko bind ci ak léram yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci nit ñi la bok inama ana bashar mislukum fi yalla bind nit ñi rek la ko bindé gennul nit ji gennul nit côté nité bi mom nit rek la qul inama ana basharun mislukum tekki mislukum da ngay wéddi lool mislukum bu néwon bashar yam jé nga né ko bashar benen faaso bashar dafa am mais tekki mislukum comme yeen han nit la parce que nit xébuut ñu bari dañu yapp nit dafa xébu ba la nga tekki dara da ngay genn nit mais bu genné nité lu yess ngay dem kaw suuf ci mom mbidéf yi fi gëna tedd doom adama amul dom bidé bi fi nek yépp dom adama mom la wala qad karramna bani adama mais nit ñi la dina chou diw du nit mais budul nit kon dof la du nit ñukoy doga yëkëti koku du nit yow kon yow mi nit ya ko tané yow mi don nit kété yow ya ko tané kon loolu wax la rek jo xamné amul benn ci slay yannabi sallallahu alayhi wasallam ay wayjur la am soxi ko ci adama même isa mi nga xamné sax amul bay ba ñen ñi bëgg wax de doomi yalla borom bi ne inna masala isa inda allah kama sali adam khalaqahu min turab suma qala lahu kun fayakun kon isa min momi amul bay teewul mok nit ñeyam parce que bu doon lolu kon fekke ne ku amul bay rek doomi yalla ngay doon kon adam kon doomi yalla te adam bu de doomi yalla ñun ñepp ñuy doomi yalla parce que adam amul day amul bay fekke ku amul bay doomi yalla nga kon adam doomi yalla la motax mo ne inna masala isa inda la kama sali adam mok adama bok ben atte te adama ñun ci lañ bok kon ba man nga xone nok isa no bok ben atte mok adama yam te dun adama nu jog kon kay ñepp ben kon dal lool mo waxe reeral la rek wax jo xamni ñuy waxe seen banex te li ci gëna bari boba dañ lay préparer rek dañ la ñeneen lañ la bëgg wax ne duñ nit di jaar tambalé ko ci yonenti ba nak ay mbir lañ lay wax ci yonenté ba nga nangul ko yonenté dañu waccé ko ci nak ay gaay yu né ci souf ñu la lolu wala ba doon ci yonenté bi nak wala bal na ci ñi nak ndax yonenté bi yobul dara yépp da ko fe baye gaay waaw mi nge gaay lolu dañ lay commencé ay fi ay réalité lañ la bëgg waxu ñu yonenté bi dé gaay yu nekk fi lañ la bëgg saxalal fofu dañ koy tambalé nak ngay nangul di nangu né comme nangul nga ko ñooñu kon nak nangul ko gaay yi waaw gaay yi nak ñoko yoré lolu c'est ko gaay yi man la exploiter nak waaw ndax yonenté bu mu nekk fi mom man la laaj dara mom da ñoom dañu bëgg mom not la ci pass pass bo xamne da ngay jël di joxe di sonn ñoom ñu ci jarim su ko defé nak fofu lañuy dalé mbir ma nak wala ak lèr la bo xamne ci lañ ko bind té lamu yoron gaay yi fi nek ñoko yor kon nak da naka baye bo nga jaamu leen rek lo soxla rek baye bo nga yam ci ñoom dal yow joté wo ci yalla wa dañ lay wax la yow joté wo ci yalla yow yamal ci gaañi rek wa yalla dafa sori té borom bi waxul lool fa inni qarib ujibu da'wata da'i za da'at jegena lol mejum lañ la ju yalla du non de ngay jaar fi jaar te ko jaar rek ca fofa ga yam wa mo borom tax borom mi ne waman yushrik billah fa ka annama kharra min as-sama fa takhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq
neena ku bokale ak yalla moy ku jappul fet dafa melni ku wadde asaman di xalaw xalaw yi neena ben bala exi pitti yi keuf ko pitti yi moy banexi ni ay nit jël ko ñom def ko sen marchandise diko jariño wala mu top banexam badanu fi makanin sahiq dem ba genn ak ndom adama ku bokale mom ñaar yoy la ben mu top dépendre ci ay nit ñukoy jariño wala mu top banexam baal ko waye ki teye fu deugar nak bo gisse mu nan waman yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati lwusqa xam nga ku teye ci bumu gu deugar bokut ak faka anama kharra min as-sama ku wadde asaman mom di xalaw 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 jeppul fenn ha bokale kat mom non la mel koku nak da yob récupéré motax kon wax bobu nekul wax bu wer nabi sallallahu alayhi wasallam alquran moko saxalal inma ana basrun mislukum te momit lol la saxal abdullah wa rasuluhu jaamu bi yalla la di ab yodant waye wote wul lenen qul in kana lirahmani walad fa ana awwalul abidin awwalul abidin waaw jeex na mom danaka ni doon la waaw waaw lol mom waxon nañ ci biir waxtan ni waaw waxon nañ la lepp luñuy sos diko def diko sakko tuyaba ci tuyaba jancay wax ci jamono yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ñoña soxla won nañ tuyaba ja te jaamu yalla goga ñom defuñu ko won kon loola du jaamu yalla waaw lepp lo xamne nitam koy def fi la rek lam cey wut sahaba yi ak ña top ci ñom soxla won nañ loolay muy wut te nak jaare wuñ ko won fofu xeyna ñang ko doon wut waye rek dañ ko wuté ci nañ leen ko digale ñu wuté ko nona soko dey wuté nak ci yoon wo xamne ñom wuté wuñ ko won nona nonu ko imam malik waxe lu doon lu won diine ci jamono boba manula doona diine ben yoon ñoo mom ño fekke ba diine jey tambali yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ci mom lañ jangé directement alquran ci mom lañ ko déggé mom lañ déggé sunna muy léral ñoñé motax borom bi né as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar wal-lazina taba'uuhum nak yow ci nga mëna bokku nak al-muhajirin wal-ansar mom mëna tun ci bokku waye nak wal-lazina taba'uuhum ji mom wala balna ba aduna tuké waye nak bi ihsan da nga leen di top ci ak rafetal bul ñaawal top bi di wula top ba nopi di défé num dul défé di waxé num dawul défé rafetalo and bi ha dañuy rafetal niñu andé ak ñom niñu leen topé wal-lazina taba'uuhu bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu kon dal lool moy lifi nek ñooñu lañu doon doxal ci diiné lool do ngay diiné leneen lu ci way andi lool bokku ci wallahu aalam nga def ay nasay nga def nasay mbolo mi rek adit bobu lek ci nasay la nek di wa do ye ko conference bi le pay dafa ya adinu nasiha say Alhamdulillah. ni saxal gamu dañ wax ni ay bobu yalla di wax ni inna allahu malaikatu sallu alayhi wa sallam sallu alayhi wa sallam yalla jëk gamu sante ko malaaka ñu sante ko jii dama lo laaj ndax lolu pour ndax wër do laaj na waaw mu ne dañu wax ne gamu bida la te day am ñukoy layal ne yalla mo jëk gamu ak malaaika yi inna allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi lolou lañ tuddé gamu salatu ala nabi ko nañ gamo na yalla gamo rek kon waaw yalla da du ci tantante du ci wo ken fa nga to ngay tok rek di julli la ngay julli waaw bu fekke salatu ala nabi moy gamu kon nañ am ci salatu ala nabi waaw ko salatu ala nabi ke jërul communiquer ci radio jërul wo ken jërul tante jërul def dara ko neena tok rek na julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waaw fekke lolou lañ tuddé gamu waye wax deug yalla ko gis forme biñu koy defé nga bëkk ko tuddé loolu wax deug yalla loolu foye xéli doom adama yi la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loola lool mom julit ben bu rek yang koy def jamono bu rek kon loolu jëlu sa jappal bis dem ci dekk julit ñi ben bu ne même boy taay sax yaangi julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu jut fuñu tuddé turu yaronte bi ngena sallallahu alayhi wasallam kon kay yow ci gamu nga dekk kon kay jërul jappal bis jërul jappal gëdaw ci lañu dëkk kay jërul japp biscuit booba loolu mom waxi khurafat la rek waxi bëgg sank ñi nga xamne xeyna seen jang demewul nona
buñu déggé aya bi ñom duñu xam sax no aya ba démé wa c'est dañ aya bu wax gam ngi ci alcorane rek lañ leen di wax alcorane amna gaay aya bu saxal gam yalla gam na lool wala yasubila askane yalla lo xamné mom def ko lool lu grawa grawlé yalla kenn duko askane la jëf jo xamné mom waxul né jëf na jëf joju wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha yalla lim xamlé ci bab wax baat bobu sax bakkar la yalla def na nangam té mom waxul né man mako def yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxul né moko def boba yang koy melal ci melokan bo xamné wa qalu taqasar rahman waladan ñi wax lolu faso bobu ñoyam ño wax yalla def na nangam yalla amna nangam lolu ab julit def ko wara sori suñu borom tabaaraku ta'ala ken duko askane la jëf wala melo ludul lumu askane la bop mom rek mo xam bopam walillahi alasmaul husna fad'uhu biha yalla turum yu rafet yoyu ak melo mi non rek lañ koy melale waye nan yalla def na nangam ak legui de ko xam leleg ñu nan patron bu tolne yalla diko tuddé patron ak ay lude ay kilifa ak baat yoyep ken waru ko tuddé yalla yalla lumu tuddé wul bopam ken waru ko tuddé wa ken waru ko tuddé dëg dëg sax ñoo xam dañuy dem banaan yalla ay legui ci xalé bu goor la façon yu waxi ñoo yëpp da koy dëkk wa suñu waxi ni dafa bari waxi ni yo xamne waxi ni bokkale dara ko waxi ni kéfer la sax wa lool nak julit bi da cey wara sétal aw lamiñam watandiku façon waxi ni yoyu di melal suñu borom tabaaraku ta'ala ci lu mel kon dal lool ñakoy wax ñak aw lay rek motax ñuy wax lool waye mënu ñoo fexé ba am ci wenn lay wo xamne wër nak ñoom ñëpp d'accord ci ne ba fi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam joge ba ci ñentelu siècle ñenti témer adu jëk yoy yëpp kenn woté wul gam bam passé rek la ko do ay nit doga woté yo xamné itam dëgeural seen position politique dong mo taxone dem nañ ba pass pass nit ñi wayef ñu bëgg jël sentiment wu nit ñi ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam pour bëgg dëgeural sa camp politique tax nga daldi woté ray nak lu nga def ko né man ma fété ak yoonte bi lay magal su ko defé ñu ñak solo ñek seen xel dégguñu diiné yëpp yow dañ lay daldi faral wa la rek loolo doon ci sanli nit ñi dem nak ba ñu ci bare wëyel ko waye mom mënu ñoo fexé ba amal ko cëslay ci alquran ak sunna ak sax même téré borom xam xam yi fi non même téré yi dañ jang ci réew mi ay risala ay lakhdari yu téré yo do ci gis mu waxal lu jëm ci lolu do waxal lu jëm ci lolu té yoy mom moy yi ñu jang ci réew mi kene du ra xara moy téré yu wéx yi fi ñew bëkk dembu yoy téré yu xonku yi la téré yu xonku yi sax amu ci comme téré yu xonku yi fofu la bal bu gën julli wa ah dedet man na gis ba dedet suñu borom tabaraka taala li aqida ahlus sunna wal jamaa bu wer moy yalla desu ko gis fi yalla desu ko gis fi fañ koy gisee moy yawmal qiyam wujuhun yawma izin nadiratun ila rabbiha naziratun wa mais fi musa daf ne ko lan tarani ko mo sa ne yalla dama bëgg nga may mo gis dafa ne ko lan la jëfëndiko lan nak ci arab dañuy wax ne lum dakk du delusi waaw lum dakk mom du delusi day konti la lan tara bu ne won lam doma gis la waye lan doma gis mukk lan tara ni jox ne ko ci misal walakin nusur ila aljabal fa in istaqara makanuhu fa sawfa tarani kartanu suñu borom tabaaraku ta'ala suko fejeele fi ci aduna dom aduna bi atanuko comme yowmal khiyam nak bindina len benen bind bo xamne mom adopté nak lolu ñu mané ko gis waye fi mom bind bi ñu yor mom basariya gi mom yonenti yi ci gëna kawé mënu ñu ko fe gis kon ko woté woné mom ko gis ndax dara bala ngay gënt gis ko né mom la day fekk nga xamone nu mel waaw nga ma son ko xam da ngay ko ki ni mako gisé buma gënté gis ko xamné ki la gisot waye buma musuko musul wara gis ko melni ba ki ba gën xawbu kum don duma ko xam motax ko dafa gënt gis yonenti bi da wara fekk nga xam yonenti bi jang ay melom ci sira laaj ko ba xam ni mel so gisse ko melne kiñ la jangalon ci téré yu wéri nga nek man de kiñ ma jangalon koku la gis kon koku yonenti be waye gis ben waye rek mu na la ma yonenti bi gëna yonenti be lolu iblis da koy def de wa inna sayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musrikun setan yi neena dañuy wahyu ñi ñu fétel ngir ñu mëna wérante ak yeen su gën leen topé nak da ngay di bokal mo ne ndax salatu ala nabi bu gën julli amna dedet jaamu yalla yi mom genn gune jaamu yalla ak bappam la amma julli mom amul dara lu ko meuna wotu julli juroom yi amul dara lu ko meuna wotu julli yon ci yonnate bi sallallahu alayhi wasallam meunte wotu julli meun ko wotu kenn ku ne jaamu yalla ak bappam nga mi ngi mel ni nga waxe ko rek julle ak aj kenn meunu ci remplacer sa borom
genn bu ci ne suñ borom moko diglé da ngay def bi def bi def bi waye do né wor na comme jërul may julli wala joxena asaka kon jërul may ajimak ben bu ci ne jaamu yalla la go xamné genn du ci wootu morom go ca man dang koy def waye genn du yobale genn.